kii ak waxambaane la woo xam ne mu ngi tuddoon Xasan waajuram wu góor dafa génnoon àdduna te bàyyeewul ko fi benn alal joo xam ne mën na ko doon ci moom waaye nag taxul mu naaku ci noonu la jógee rek daldi takku ànd ak fakaru commencé di liggéey nag di góorgóorlu ci lu dul muy tàllal loxoom jëmee ko ci kenn pour mu fajal ko ay xaajoom ci noonu la takkoo rek commencé di fakaru di góorgóorlu di jaay ak jënd ba mujj nag yàlla daldi koy defal ak réussir ci liggéey ba mu doon liggéey mu mujj nag am place bu mag ca biir marché ba place boo xam ne commerçant ya nekkoon ci dëkk ba yépp ñi ngay ngéeju am place bu tollu noonu fekk nag mu ngi amoon benn xale bu jigéen boo xam ne ñu ngi koy wax Sofia nag benn doomu baay taxam doon mooy baayam bu ndaw bu nekkoon ca dëkk ba mu nekkoon xale bu jigéen bu taaru te rafet lool waaye nekkoon borom jikko joo xam ne jikko ji yëkkatiku la waaye nekkoon borom xel moo xam ne xel mu yaatu la itam waaye nag waa dëkk ba yépp àndoon seedeel ko ne Sofia mii ku mën a matal kóllëre la ba ñépp xamoon ko ci matal kóllëre Asan nag bi mu demee ba war a takk soxna mu ne moom daal gisul kenn koo xam ne war naa mën a nekk soxnaam kurut Sofia mii di doomu baay taxam ndax daal moom gis na ci moom ay jikko yoo xam ne jikko yu rafet la yoo xam ne ku ko am daal danga am soxna soo xam ne soxna su baax lay doon ci noonu la demee ci ay waajuram dal di leen ñaan Sofia ñi dal di ko koy may nag mu dal di sëyi ca kër Asan ba mu sëysee nag ñi ànd di dund ak mbëggeel goo xam ne mbëggeel gu foor la waaye ñi ànd di dund itam ca ak cofeel goo xam ne gu kenn mëntu nattale la chaque jour Asan bu xëyee dem ca marché ba bu ñibbisee fekk fi soxnaam si di Sofia mu dal di koy recevoir dal di koy dalal nag di ko toppatoo ba mu fàtte coono bi nga xam ne mu ngi koy jëlee ca marché ba ñi àndoon di dund boo xam ne dund bu neex la waaye dund boo xam ne itam dund bu ànd ak texe la waaye nag ànd ak loolu yépp seen mbégte mi dafa mel ni yàggul ab diir bu gàtt la rek kii di Asan place ba ma doon jaayee commencé di daanu marchandise ma di wàññeeku dem ba place ba daanaka dara desatul fa ci noonu la Asan dal di dogoo nag ne dafay génn dëkk bi dem ci beneen dëkk boo xam ne dana fa mën a def commerce ndax xëy na bu génnee ci dëkk bi dem ci beneen dëkk yàlla dina yaatal foofu warsakam ba mu gën a yaatu bi Asan tàggoo ndaw si nag wax ko na ko dafa bëgg a dem ci beneen dëkk def fa commerce ndaw si nag dal di trisé ànd ak tayal ànd ak jaaxle ngir tàqalikoo gi nga xam ne nar na koy tàqalikoo ak borom këram bii di Asan waaye nag mu mujj tàggatoog moom ci tàggatoo boo xam ne ay rongoñ yaa ngay tuuru waaye nag mu ngi ànd ak njaaxle gu métti waaye nag mu dal di dalal Asan na ko demal ak jàmm dinaa la wattul sa kër dinaa la wattul sa alal dinaa la wattul sa der buntu kër gi daal fekk ñëwoo duma ko ubbil kenn du fi dugg duma génn buntu kër gi lu may loo xam ne rek lu mantu ñàkk la ci noonu la Asan daldi gàddoo ay bagaasam rek daldi laxas bàyyi ko ca dëkk ba ne mu ngay dem seeti beneen dëkk boo xam ne dana fa mën a defee ab commerce ba xam yàlla dina gën a yaatal ab warsagam mu topp àll bi nag di dox ba yegg ci benn ville bu mag boo xam ne commerçant dox na fa dox boo xam ne pour nga dajale fa xaalis rek du dara ci yow waaye bi mu àggee ca dëkk ba nag dafa am natt bu ko fa dal natt boo xam ne mositoonu yaakaar ne loolu dana ko dal ci ak dundam ndax bi mu duggee ci dëkk ba yegg ca marché ba dafa fekk benn commerçant bu mag boo xam ne daal lay yitteem rek mooy mu gis commerçant bu bees boo xam ne ñëw na ci dëkk ba mu daal di koy nax tiriyaa ko fexe nu mu rékkee ab marchandise am ci moom ndax moom moo nekkoon commerçant bu gën a mag ca marché ba mu tegoon ak programme nag ca biir marché ba ne bépp commerçant boo xam ne ñëw nga ca dëkk ba bëgg a jaay ca marché ba il faut da ngay taxaw ak moom jàkkaarloog moom mu daldi lay poser ay question bu fekkee tontu nga yépp bu boobaa da nga mën a des foofu di fa jaay ak jënd waaye nag bu fekkee mënoo tontu question yim la posé bu boobaa da ngay perte sa marchandise bi yépp moom mu daldi koy jël yow nga daldi ñàkk bi Asan yegsee ci marché ba nag daldi fay fekk commerçant bi daldi koy wax nag règlement yi nga xam ne moom lañ teg ci marché ba na ko il faut balaa ngay jaay ci marché bi nga nangoo jàkkaarloog man ma posé la ñetti question bu fekkee tontu nga ñetti yépp bu boobaa da nga mën a continuer jaay fii ci marché bi waaye nag bu fekkee mënoo see tontu benn rek bu boobaa da ngay perte sa marchandise mi nga indaale lépp ci noonu la Asan d'accordé daldi nangoo jàkkaarloo commerçant bi mu daldi koy posé ay question commerçant bi posé ko première question bi
Assane tontu mu posé waat ko deuxième question Assane daal di koy tontu mu xaw a jaaxle nag xam ne benn question moo ko dese te question bu ko dese bu fekkee posé wul ko mu nekk question boo xam ne bu jafe la bu ko Assane tontoo rek bu boobaa moom dana am gàcc waaye dana perte itam. ci noonu commerçant bi daal di koy posé troisième question bi na ko lan mooy mbindeefam yàlla boo xam ne réew moo dem mu fa te benn réew niroolewut ko ak sa morom. Assane dal di nëppi ab diir ba mu yàgg mu dal di yëkkati bopp ba dal di xool ci kaw asamaan si rek na ko jant bi. bi Assane tontoo question bi rek commerçant bi dal di yéemu nag ci ñaw gi nga xam ne Assane ñaw na ko waaye nag taxul mu dàq ko gannaaw bi Assane tontoo question yi daf ko dal di koy yóbbu ci këram dal di ko fay dalal dal di koy berndeel nag ba mu lekk ba suur naan ba màndi mu laaj ko nag na ko lan moo la indi ci dëkk bi. Assane dal di koy nettalil nag histoire am mooy jaar-jaaram na ko man kat dama nekkoon commerçant bu mag ci sama dëkk waaye nag gannaaw bi ma takkee soxna ci la sama place bi commencé di daanu dem ba place ba daanaka dara desatul fa ci noonu laa laxasee dal di génn ca dëkk ba nag bàyyi fa sama soxna moom kenn kese mu dal di ma fay xaar dal di may wattul sama kër mu nekk soxna soo xam ne soxna su mën a matal kóllëre la. soxna soo xam ne waa dëkk bi yëpp seedeel nañ ko ne ku mën a matal kóllëre la. bi Assane waxee lii commerçant bi rek commerçant bi daal di koy reetaan nag na ko jabar ju mën a matal kóllëre loolu est-ce que amati na ci jamono jii amatul benn jigéen boo xam ne kuy matal kóllëre la. mënu ko sa soxna soosu bu fekkee da nga yaakaar ne kuy matal kóllëre la itam xamal ne dina la war sa gannaaw du matal kóllëre gi nga xam ne kóllëre ante na ko ak yow. mënu ko pour ma jox la ay preuve yi wane ne amatul benn jigéen buy matal kóllëre ci jamono jii mën naa lay indil fii lenn ci ay yére yoo xam ne mu ngi jóge ko ci say yére soxna. bi commerçant bi waxee li Assane dal di mer nag na ko loolu mëntu nekk mukk. commerçant bi na ko bu fekkee loolu mëntu nekk tegal ma teg man mën naa teg lépp loo xam ne am naa ko ci alal bu fekkee indilu ma la yére boo xam ne mu ngi bokk ci say yére yi soxna rek bu boobaa nga dal di jël lépp lu ma am ci kaw suuf waaye nag bu fekkee indil naa la lenn ci yére yoo xam ne sa soxna moo ko moom bu boobaa lépp loo xam ne am nga ko yow tam da nga koy perte ma dal di koy moom. Assane dal di dëppoo nag ak commerçant ba gannaaw bi ñu dëppoo nag ñoom ñaar commerçant bi dal di laxas nag baye ko ci dëkkam boobu dal di jëm ci dëkk bi nga xam ne moom la Assane dëkk ci diirëb ay fan mu dal di yegg ci dëkkab Assane ba mu yeggee nag dal di taxaw ca buntu kër Assane taxaw na fa lu mat ay fan yoo xam ne kenn ubbilul ko buntu kër ga gisul kenn ku dugg sa kër ga gisul kenn ku génn ca kër ga mu taxaw ca buntu kër ga ba benn meer boo xam ne bu màggat la dal di koy romb ca buntu kër ga dal di koy laaj nag na ko yow lan ngay def fii mënu ko man kat dafa am benn góor gu ñëw suñu dëkk ñi koy wax Assane mu ne daf fi bàyyi benn soxna soo xam ne ku mën a matal kóllëre la ma ne ko jamono ji amatul benn jigéen boo xam ne bii matal kóllëre la mu ne ma moom soxnaam si day matal kóllëre léegi nag ma ne ko pour ma wan la na la sa soxna nekkul jigéen ji matal kóllëre dinaa la indil lenn ci ay yére yoo xam ne moom moo ko moom su ma la ko indilee lépp loo am ci alal danga ma koy jox waaye su ma la ko indilul yow tam lépp lu ma am ci alal dama la koy jox mu nekk sag moomeel mu ne ko lii daal moo ma fi indi mu dal di wax maire bi na ko léegi lu ma bëgg nag nga jàppale ma def say pexe dem lijjantil ma ab yére bu bayakoo ci soxna si Assane sii dal di ma koy indil fii soo ma ko indilee fii lépp loo soxla ci xaalis rek dinaa la ko jox. maire bi dal di nangu nag moo tam dem ba ca buntu kër Sofia mu dal di fëgg bunt ba nag xamal ko na ko dafa nekk ci ay tartar yu métti doon dox ci digg naaj wu tàng wi sonal ko mu bëggoon nag Sofia dimbale ko ci ak malaan goo xam ne dana ko mën a muur ci boppam nga xam ne dana ko mën a aar ci tàngaayu jant bi. Sofia dal di am ak yërmande ak cofeel nag ca meer ba pare dal di yëkkati benn kaala goo xam ne moom la doon kaalawoo dal di koy jox meer bi nag meer bi dal di jël kaala googu dal di ñëw jébbal ko commerçant bi ci noonu la commerçant bi dal di jëlee kaala googu nag dellu ci dëkkam ba bi mu yeggee nag dal di koy jébbal Assane bi Assane gisee kaala gi dal di koy xàmmi rek ci la dal di amee nag ab déception boo xam ne bu métti la mu dal di ànd ak naxar gu métti ak xol boo xam ne xol bu damm la waaye nag moom lu ko naqari nekkul ne marchandise am mi mu ñàkk moo ko naqari waaye lu ko naqari mooy li mu yaakaar ne soxnaam sii di Sofia daf koo daf koo uruj looloo ko naqari ci noonu la dal di bayeekoo nag ci dëkkab commerçant ba dal di ñibbi ci dëkkam ànd ak nag ak mer moo xam ne mer mu tar la ak rek dal di dal ci kaw Sofia nag dal di koy yekk lu nekk dem ba nar a fase soxnaam sii di Sofia ci noonu la ko Sofia dal di waxee na ko Assane déglu ma wax la li xaw
Assane dal di koy déglu nag mu dal di koy nettalil nag naka la maire bu màggat bi dal di ñëwee ci këram di sàkku ci moom ak ndimbal ba mooy yëkkati kaalaam gi dal di koy jox mu dem jox ko commerçant bi. Assane dal di xam ne nag lii nag ak pexe la boo xam ne commerçant bi moo ko lal pour bëgg a toroxal Assane ba mu ñàkk alalam ñàkk soxnaam. ci noonu la Assane dal di rëccoo nag ci kàddu yi nga xam ne mu ngi ko doon yëkkati jëmale ko ci soxnaam si du Sofia mu dal di koy jéggalu nag ci kàddu yi nga xam ne mu ngi ko doon yëkkati jëmee ko ci moom. soxna si dal di koy jéggal nag ñi ànd sant yàlla ñoom ñaar ci musal gi nga xam ne yàlla musal na leen ko ci tàqalikoo biñ naroon a tàqalikoo. ci noonu nag soxna si dal di koy rëddal ab plan boo xam ne danañ si mën a delloo siaat seen alal ji nga xam ne commerçant bi nangu woon na ko ci ñoom. ci noonu la Assane dal di laxasee ca dëkk ba rek ànd ak soxnaam bi ne ñi nga jëm ci dëkk bi nga xam ne mooy dëkkab commerçant ba. bi ñu demee ba yàgg ci dëkk ba ñi dal di def nag directement ca tribunal ba bi ñu demee fekk fa àttekat ba fa nekkoon ñu dal di koy nettalil nag seen jaar-jaar bi nga xam ne jaar nañ ko ak commerçant bi ak naka la leen fexelee ba dal di rekki seen alal ji nga xam ne amoon nañ ko yépp ñi dal di dese ak loxoy kese. ci noonu la juge bi dal di sàkkoo ci ñoom nag ay preuve yoo xam ne may wanee ne commerçant bi daf leen nax dal di rekki seen alal ci ñoom. léegi nag Assane dal di wax juge bi na ko juge gis nga kii ma àndal mooy sama soxna Sofia commerçant bi def na ma sama soxna workat la. toog naag moom waxtaan ak naag moom ba soxna si dal di koy jébbal ab yére boo xam ne ci moom la bayeekoo mu dal di ma koy indil pour ñu war la na lu commerçant bi wax loolu du dëgg damay dem ci marché ba ma dal di fay jënd benn jaam bu jigéen dal di koy solal yére samay soxna ànd ak moom ñëw fii ci tribunal bi suñu ñëwee ñi oo commerçant bi soxna si wanee ne moom mooy sama soxna bu boobaa nag nga dal di laaj commerçant bi ci ban jigéen la jëlee kaala gi nga xam ne indiloon na ma ko. ci noonu juge bi dal di d'accord nag Assane dal di jënd ab jéebéer ca marché ba dal di ñëw nag taxaw ak moom ci kanam juge bi ñu oo commerçant bi mu ñëw nag ñu war leen a àtte. bi commerçant bi ñëwee nag jaam bi nga xam ne Assane jënd na ko dal di jàkkaarloo commerçant bi na ko ndax du man maay soxna si nga xam ne toogoon nga ak moom dal di waxtaan ak moom mu dal di lay jox kaala ga nga dal di koy indil Assane. commerçant bi dal di koy tontu nag na ko waaw yaay soxna si Assane ci yow laa jëlee kaala gi nga xam ne moom laa jox Assane. bi commerçant bi waxee loo rek juge bi dal di muuñ nag na ko yow da ngay fen waxoo dëgg ndekete yow da ngaa bëggoon a fexeel Assane rek dal di nangu alalam waaye li nga wax dara du si dëgg. mënu ko kii ab jéebéer la boo xam ne Assane mu ngi ko jëndee ci marché bi fii waaye nekkul soxnaam kon yow lii dafay tegtale ne yow gisoo jabaram soo gisoon jabaram da nga ko xàmme doo ko jaawale ak jéebéer bi. ci noonu la commerçant bi dal di jaaxle nag xam ne moom nag ay mbiram huñeeku na. juge bi dal di leen àtt nag ñoom ñaar ne commerçant bi lépp loo xam ne moom mën na ko ci ay alal na ko yëkkati jox ko Assane ndax ci kàddu yooyu ci la dëppoon ak Assane ñi dal di delloo Assane marchandise am Assane dal di ànd ak soxnaam sa nag dal di dellu seen dëkk. ñu yóbbaale fa nag ab leçon boo xam ne leçon bu seer la te moo di ne matal kóllëre dafa nekk loo xam ne kenn mën koo jënd waaye soxna soo xam ne soxna su baax la itam dafa nekk ab marchandise boo xam ne kenn mënut koo nattale ne lii la war a jar kon yàlla na yàlla may ñu soxna su baax soxna soo xam ne su